أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي asalaamaaleykum mbokku jullit yi salaamaaleykum mbokku taalibe yi rawatina ñi nga xam ne rek ñi ngi ñuy seetaan ci seen plateforme télévision en ligne moo xam Khadiriya TV Nourou Binako TV Al Mukhtar TV Kébémer Vision Padoa TV mu nekk coproduction bu am solo boo xamante ne ñi ngi koy amal fii nga xam ne moo di Ngumba Ngéwul capitalu Khadiriya fii ci Sénégal bu ngeen gisee nag bés bi ak toogaay bi muy bés bu màgg bés bu rëy muy ban bés muy bés bi nga xamante ne ci la gane àdduna muy kan muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne mooy gën ci mbindeef mi nga xamante ne lépp lu yàlla rek namm mi ngi ko amal ci leeram moom sallallahu alayhi wa sallam ki nga xamante ne moom la woykat bi boroom xam-xam bi tagg wax ci moom ba xamatul lu muy wax ne ko anta baabullahi wa hazinu fadlihi moom Seydina Muhammad mu ne ko yow yaay buntëb yàlla bi te yow yaay caabi magasin wu sunu borom ku yéeg ci moom nga jaar ku jot mooy ki la jotale sallallahu alayhi wa sallam bés bi nag di bésu juddoom mën nañ ne muy bés bi gën a màgg ci bés yi bés bi gën a rëy ci bés yi comme nu ñu koy waxee bésu Arafat seytaane dafay mer dafay yuuxu waaye it mën nañ ne bésub gàmm noonu Seydina Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam dañuy mer ndax ku gis àdduna bi tey ni mu yëngoo amul fenn ci àdduna wërngal këmp amul fu ñu màggalul guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag dinañ ànd ak yéen gàmm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye it waxtaan ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bu ñu nee Ngumba Ngéwul ngumba yaatu na lool ñi ngi ziar bu baax le xalif général des Khadres comme ni ma ko waxee ci suba Cheikh na Cheikh Aya uldu Cheikh na Cheikh Taalibouya uldu Cheikh na Cheikh Saad Bu nga xamante ne mooy suñu sak ñu koy ñaanal gudd fan ak wér waaye it di ñaanal xalif généraux yi nga xamante ne ñëpp ci waaram ci toolam la ñu nekk di béy ci tooru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal xalif généraux yi yàlla guddal seen fan yàggal leen fi bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey nag waxtaan bi dañ ci nar a ànd ak borom xam-xam di oustaz bu mag koo xamante ne liggéeyam guddi ak bëccëg mooy l'islam d'une manière générale liggéeyam guddi ak bëccëg mooy kër maam Cheikh na Cheikh Mohamed Fadel Ould Maamine waaye liggéeyam guddi ak bëccëg mooy Cheikh na Cheikh Saad Bu Ould Cheikh na Cheikh Mohamed Fadel mu koy def fii ci biir réew mi ba bitim réew di taxawal tarixatul Khadiriya waaye it di taxawal l'islam ñu koy wax Cheikh Mahed Diop ibnu Cheikh Massamba Diop ibnu Cheikh Makhtar Diop mi nga xamante ne Cheikh na Cheikh Saad Bu moo ko seexal def li muy def ci moom ñi ngi ziar xalifa bi Cheikh Makhtar di ko ñaanal gudd fan ak wér di ñaanal waa Ngumba Ngéwul di ñaanal xalifa Cheikh Mahfou Chérif Ba yàlla na yàlla guddal fanam di leen nuyu di leen ziar di ziar Chérif Alwali Maane Ndiaye ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ziar mbooleem surafaaw yi nga xam ne rek ñi ngi ci biir réew mi ak bitim réew xam naa ne tey nag duñu guddal ndax dañoo bëgg gàmm dañoo bëgg xuus ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bëgg xuus tuuti ci njàngale maam Cheikh na Cheikh Saad Bu ci maamam Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax képp kuy taalibe Xaadir xam nga ne weer wi buñ ci duggee dañ ci am hymne national bi nga xam ne sunu sëriñ def na ko muy Cheikh na Cheikh Saad Bu ahlal bi shahri mawlidi muy bés bi nga xam ne te ne si la juddu muy kan maamam Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ci waxtaan bi duñ ci wéet ndax dinañ ci ànd ak ki nga xam ne rek mooy sunu papa Cheikh Abdou Khader nga xam ne mooy président de l'organisation bu gàmmu fii nga xamante ne moo di kër Cheikh Makhtar Diop waaye nag ñu nar ci ànd ak suñu nabiyen yi fa tabarakallah Cheikh Mouhamed Mbuub Cheikh Daouda Mbuub ñu fas yéene ñu rek gunge ci plateau bi waaye duñu ci wéet benn yoon ak suñu soxna yi macha allah soxna Numbe bu Khadiriya TV soxna Mama bu Al Mukhtar TV fas yéene ànd ak ñun rek ci waxtaan bi waaye balaa ñoo dugg rek ci biir waxtaan bi bëgg nañu ko ubbee rek li nga xam ne rek moo di matxu yu jëm ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Daouda Cheikh Mohamed yéen dootuñu leen présenté ci mim réew fu nekk yéen a ngi fay taxaw
di liggéeyal l'islam waaye di liggéeyal kër maam Cheikh na Cheikh Sadou Labi ñi ngi am mbégte ak contentement bu baax di leen dalal ci suñu plateau spécial gàmmu 2021 ñu bàyyi leen ngeen bégal taalibe yi bégal waa àdduna ñu door a mën a xuus ci biir waxtaan bi bismillah ahlan bi saari mawlidi cheikh na neena maamam yent yàlla Muhammad juddu na sallallahu alayhi wa sallam ahlan bi saari mawlidi hey nabi juddu na saaru nabiyul amjadi hatta bi saadi laswadi khayru محمد صلى الله عليه وسلم يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بشراني أن يا ربي قد قازك المولى رفي بالمساء نعم سفي على شمي محمد محمد بشرنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ليلة مولد الذي كان للدين سرور بيومه وسرياه كرك موجودا وتوالت بسر الهوى أنت في أنحت ولد المستوى وقلناه كرب مجد بشر ينانا وتدا كرقتنا وتدا بشر ينانا مبنا نبي جدنا وتدانا رجخ عنه ديوان كسرى ولولا آيات من كما تدا البناء يبيا محمد صلى الله عليه وسلم وتدا ديوان كسرى ولولا آيات من كما تدا البناء يا سيدنا محمد وخدا كل بيت النار وفي كربة منهم مديا وبلاء خيول ديسان للفرش خانت فالمسلمين يلن كان لنراني بي اتفاو نبي جدنا مولد كان لدال في الكفر دال بجو وبال عليهم وباو مليا يبي الله ممدو مليا أما حمل مدى ونها بي نفسا بجواي موي نبي ينتي على محمد صلى الله عليه وسلم موي زكين موي أديب ينتي على محمد صلى الله عليه وسلم موي خير موي روفي موي خنين موي بشير موي منير موي سقين موي تقين موي جدير ينتي على محمد موي رسول موي حميد موي عامد ومحمد ينتبي موي نبي سما فوق السما كين دانيا موم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم موي يمن بلا من ويمسي الناسيا موي هو المتمجدا وفخرا وسودا موي خيرة الأخيار نبي موي أبر الأبرار موي خير كل خلق سيدي مرسلين يا
sallam sayyidul mursalina moo neex a wëy sallallahu alayhi wa sallam xam naa ci loolu rek la ñuy dugg ci waxtaan wi rek incha allah Cheikh Mahet Diop oustaz suñu sëriñ ñi ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay di kontaan bu baax a baax rek ci teew bi nga teew fii ci plateau spécial gàmmu 2021 nga gis dégg fi nga xamante ne suñu ñaari nabe fa la ñu génnee nuyoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bàyyi la nga nuyu àdduna ñu bàyyi la nga nuyoog taaliba yi waaye it ñu bàyyi la rek nga wax ñu tuuti rek kan mooy ki nga xam ne moom moo waral bés bi ak ñi nga xam ne moom lañ doon woy léegi nii mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Cheikh Abdallah ñoo ngi lay nuyu. di nuyu ñi teewal presse bi di soxna yi fi daje yëpp. di nuyu ñaari nabien yi ak jëwrin kër Cheikh Makhtar di Cheikh Abdoul Khader Mbuub di nuyu tamit mbooloo mi te di saluer initiative bi di innovation di lu bees te di ñaan yàlla na law fa tubaar fa kàlla ahsanul xaaliqiin dañuy wax ni wax bu bëree te lépp am solo da ngay xool ca la mu daanalee rek nga jëlee foofu daal di dem kan mooy boroom guddi gi kan mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ni fi kulli shaadil bahr waliyan aw cheikhan murshidan walakin almaawul bahr huwa nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañu wax ni géej day ami tefes boo dem rek ab kilifa buy jubale nit ñi ci jub wala waliyu di nga ko fa fekk waaye ndoxu géej googu mu ni ndox moomu mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam am na tefes yoo xamee ni tefes gu tuuti la loolu la ñu mën a dékku ci rasulullahi am na tefes yoo xam ni gën na yaatu wala boo déggul misaal boobu nga ni bu jumaa jotee danañu nodd penkook soow bët gànnaar jiha bu ne am buntu ci jumaa ji nit ñi di daw da ca dugg loolu mooy nitu yàlla yi loolu mooy yoon yi mooy tariqa yi waaye ku dugg ci jumaa ji rek benn ilimaan moo fa am kookoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu la neexee tamit nga wax ni la Cheikh Saab du wax ni ko shamsu shumuus badru duhur wa raisu ruhus moom mooy kilifa yi mooy jant yi mooy weeru yi bu la neexee nga topp ko ci turam yi bari yi ko yàlla ràng yenn saa yi sax mu dëgg ak moom ca laaya alxuraan ni ko bashiran naziran daayan ilallaahi wa siraajan muniiran mu ni ko siraajan làmp nga daayan wootekat nga bashiran kuy bégle nga naziran kuy xuppe nga loolu yépp ci ay garaat sunu boroom tappal ko rasulillahi ci lu génnul benn aaya waaye day na rekk ci waxu yàlla sunu boroom mu ni ko wa kaana fadlullahi alayka aziman yow Muhammad ngëneelu yàlla man maay yàlla ngëneelam samay ngëneel ci yow rëy na waaye yàlla moom lu rëy ci moom nu mu war a toll kon kii nga xamee ni mooy borom guddi gi moom mooy kan du baat goo xamee ni mbindeef war na see mën a tontu ndax ka ñëwoon di sëriñam ndax kay sa sëriñ mooy ka lay xamal loo xamul woon ñu wàcc di koy tuddee Jibril alayhi salaatu wassalaam toll na ba jamono seen werante bu siiw boobu digganteem ak rasulullahi ca ku mag sa moroom ba mu naan ko biddéew bii juróom-ñaar fukki junni ci ay at te inna yawma inda rabbika kalfa sanna mimma taxudun
benn bis ca yàlla dafa mel ni junni ci bis yi ca na ngeen koy wàññee mu ne ko juróom-ñaar fukki junni at séentu naa biddéew googu muy romb ndax dañ ma sàkk rek ma yeewu gis biddéew bi yonent bi ni ko biddéew boobu mën a ndax yàlla sunu boroom ci wéet ndax baatu wéet la ñu mën a jëfandikoo ndax moom du wéet ndax moom ganiyu la ganiyu boo ko déggee ku ko firi yàq ko danaan ku riche waaye ganiyu dëgg moom mooy ki nga xamee ni doy soxlawul dara li mu soxla yépp am na ko kon ku mel noonu doo wéet waaye ca wéetam googu ca la indi nuurul jalaal mu koy sàbba di ko bàkk ba mu neex ko mu indil ko nuurul jamaal mu ànd ak jalaal di ko wéttali ku ci nekk di dox ni weer bi ak jant bii di doxee ci seen dox ci ndigalu yàlla ba xëy bis daal di dajaloo ba ñu dajaloo boobu am leer gu ca fàqee leer googu nag bokk ca xaqiqatul muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam waaye leer googu ba ko yàlla sante ci mu sàkk ko rus na ñaq na ca ñaq boobu la yàlla jël sàkk ci ndox ca ndox moomu rëg-rëg ga ca am moom moo indi ngelaw gi nga xamee ni fa la juddoo sallallahu alayhi wa sallam ca tàngoor googu saxaar dikk yàlla tibb ci saxaar si sàkk asamaan juróom-ñaar tibb ca suuf sa sàkk suuf juróom-ñaar waaye rëg-rëg geeg suuf seeg ndox geeg adduxaan assama al addu loolu yëpp asl ba cosaan ba leeru seyduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax cheikh na ni inna al muraada min ijaadi xalqi ijaadu ahmada li fatqi ratqi ca ba mu nammee ca sàkk mbindéef ya dafa sàkk ahmada li fatqi ratqi la nekkoon benn ñu war ko tàyyi la ca war a juddu ak la ca war a am ca yàlla ba mu ko nammee dafa sàkk ahmada ku déggul nag wax ja danaan déet alxuraan dafa wax wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbuduun sàkkew ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma waaye bokkul maanaa ndax bi ma mujj wax yàlla gannaaw ba mu sàkkee ba noppi dafa ni bëgguma ci yéen lu dul ngeen jaamu ma waaye lii ma lay wax nag mooy la waral sàkk ba jiitu na jaamu ba lii mooy li waral sàkk ba yàlla ci sunu borom ca kàttanam ca mën-mënam ca xam-xamam ak ca yërmandeem moo tax muy wax ni rahmati sabaqat ghadabi sama yërmande moo ëpp doole man yàlla sama mer lu ma mer rek bu yërmande ñëwee rek mu dañ moo tax ba tey mu digg ci moom yàlla wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam sàkkuma la wàcce la lu dul nga doon yërmande ngir àdduna asamaan si yërmande moo tax muy taw suuf si yërmande moo tax muy jebbi ñu ciy dund te loolu yëpp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la cheikh na cheikh Saad bu ni lawlaahu ma kaana lana rukuan wala sujudan mu ni kon ibaada bi yàlla di wax naan wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbudun sàkkew ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma cheikh na cheikh Saad bu ni ko jaamu boobu sax muy rukkoo ba muy sujóot ba budul woon yow rasulullahi ñun duñ ko am sallallahu alayhi wa sallam kon Cheikh Abdallah Camara nga xam ni nga jàpp ni maanaa àdduna mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam turam yëpp day dem yëbb te yëbb alxuraan du ko weddi sibahatallah wa man axsanu min allahi sibaha cuubu yàlla ana lan moo gën a rafet lu yàlla cuubal boppam dañuy wax naan roy du yem ak piir ndax piir dañ lay xooj rek génn la macha allah roy du nduroo ak piir yaakaar naa introduction bi nga xam ne rek Cheikh Mahi def na ko xamal ñu kan mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donte bu ñu nekkoon ci yonent bi fii ba suba du ñu jeexal fii ba ay at du ñu jeexal xolam sedd na xolam tooy na wallahi azim
yonent bi bëgg nañu ko bëgg boo xamante ne fonk nañ ko fonk boo xamante ne yaakaar naa benn guddi sax tuuti na ci moom doyul ci moom sallallahu alayhi wa sallam. waaye balaa may bàyyi rek sama mbokk yi ñu ñëw ci laaj yi rek ndax dañu ko bëgg a yow la ñu bëgg a sékkal waxtaan wi incha allah sunu papa Abdou Khader dinañ ñëw ci moom léegi ci kanam nabiyen yi incha allah dinañ ñëwaat léegi ci kanam.